Allah Barham Abdullah Bhai Barham la ilaha illallah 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 fële mooy kër Mariam Bilaay bàyyi doon ko ci bàyyam waaye nag kii mooy kër Mariam ñii ànd ak Aïssatou Papas may léegi tuuti rek ñu tënk ñii ànd ak Aïssatou Papas ñoom xam naa xamuñu woon ni fii moo nekk néeg yaa Aïssatou Sarr jamonoy bàyyi fii moo nekkoon seen néeg maam yaa Aïssatou Sarr mu jël Papas Baba Cheikh Mariam ak Baguen Hawa yaa ngi dégg ak Cheikh Mouhamadou Mahi Khalifa tey léegi nag teen bii nekk ci ginnaaw bàyyi moom la ko bënnloo woon dafa woon ci mbokk taalibe yi kenn ku ñuy wax Wilane mu ne ko kaay nga bënnal ma teen bi pour yaa Aïssatou Sarr mel bu soxlaa ndox ak yooyu di ko mën a kii léegi ba mu bënnee nag bàyyi mos si ndox mi nga koy wax sa ndox mu naqadi mi ñu lay bënnloo teen nga bënn ndox mu naqadi mi waaye wax ne li ci bàyyi naa ne ci la ndox mi am barke neex ba suñu jënd yàlla tey nag ci tey suuf dafaa dugg ba nga xam ne muur na ndox mi waaye nag moom la bàyyi ci kanamu bàyyi lañ bënnee teen bi te bàyyi moo santaane woon ñu bënne teen bi ngir yërëm soxna yi root gi nga xam ne ñu ngi ko daan root ndax ko si amutoon robinet kon tamit fii daa wax sànq ne fii la bàyyi dugg woon xaloo boobu moom ak Mayra Fall di lekk gerte yooyu mu doon lekk ci benn kemb gerte bu tuuti ku ne di mos sa morom waaye tamit fii la yaa Assa Daawat yaa Faati Ñas mi nga xam ne mooy taw baay bu jigéen ak papa Dame ak papa Cheikh Mouhamadul Akhib ñoom néeg bi nekk fii moo nekkoon seen néeg yaay Seyda Mariama Ñang yaay papa Cheikh ak papa Aji ñoom ñoo néeg moom moo néeg bii nii kon nag bàyyi fii la daan firi Alxuraan itam ginnaaw firi Alxuraan bu njëkk
fële la dinañ ko romb si mbedd bu reeda bi foofu awse ñoo doon xëcc garab bi di ko dagg ba mu des teq gi bàyyi maamu ñëw moom dëkkati ko yóbbu ko fële nu tudd sax fa mu nekk jiwaan fii foofu la ko yóbbu kon bu ñu demee si côté jumaa ji rek foofu la bàyyi ñëkk a firee alxuraan waaye nag ay firi na fii nii bustaan fii mooy garab bi nekk ci bunt bi danañ fa jaar ay yooni yoon garab boobu tamit gis nga awse dagg nañ ko di yóbbu rek ba nga xam ne dégg nga nekkatu fa benn pax la def kon tamit fii laa wax sànq ne aarifi nay bi laay fii la leen bàyyi doon soobee am na benn garab bu nekk fii ci ginnaaw bàyyi da daan wax ne bu fa toogaan benn garabu mango bu ndaw la waari daaj yi nga xam ne moom la koy cheikh di tëbb yëpp foofu la daan wàccee ci moom ñetteel ba ci ginnaaw fii am na ay tool yu fa nekk gars yi da nga fa daan bayal foofu noonu waaye fii la daan féexloo fii daal mooy kër Baye Niass muy noonu daal ñaan nañ ñaan yàlla bu saan aarifin firi na wax ji yàlla nañu yàlla nangul may ñu mbëggeelu Baye dëgg mbëggeel waaw yàlla nañu yàlla may dëgg mbëggeelu Baye ci barke Baye koy jàng Fatiha ñett salaatu Fatiha rek daw dem fële a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maaliki yawmiddin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin allahumma salli alaa sayyidinaa muhammadin faatihil limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadii ilaa siraatikal mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi al-aziim allahumma salli alaa sayyidinaa muhammadin faatihil limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadii ilaa siraatikal mustaqiim wa والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلا الله من رفع لا إله إلا الله من رفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله من رفع لا إله إلا الله La ilaha illallah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu leen nuyu baax di leen ziar di wàccee ku nekk ci wàccu waayam beneen yoon di am mbégte ak kontante ci jotaay bi ak ziyaare bi ak gàmmu géeg weeri gàmmu géeg borom weer beeg yëpp di sant yàlla bu baax ñëw nañ fi ngir ak ziyaara ñu ziyaara nag pàkk Kossy nag bu ñu ko ziyaara war nañ ziyaare pàkk Mayra Fall radiyallahu anhu ndax Baye da daan wax ne kër gu nekk am na ku ko moom te kii fii Baye Niass moo ko moom radiyallahu anhu waaye nag xalifaam bu ñu fa teg rek kooku noonu la ñuy ziyaare buntam ci Baye mooy dégg imam Cheikh Tidiane Ali Cissé mu ne ku ñëw mi dina Baye ziyaare Baye dañu ziyaare si daal yi mu neex la ak mu naqadi la li tax parce que Baye moo ko tegoon foofu mu nekk buntu taalibe yi ci Baye ba mu xaddami bi ñu waree soxla Baye sax dañuy Seydi Ali lettre Seydi Ali jox ko Baye wala Baye soxla ne Seydi Ali bindal lettre yónneel ma dégg nga taalibe yi suñ demoon kër ma jibeel itam Baye May Niass la ñuy ziyaare si buntu Baye ndax moom la Baye tegoon kër ma jibeel suñ demoon Ndiayeen kaddu Serigne Daa Ousmane Ndiaye la ñuy ziyaare si buntu Baye ndax moom la fa Baye tegoon suñ demoon Gambi Cheikh Omar Touré la ñuy ziyaare si buntu Baye ndax moom la fa Baye tegoon suñ demoon kër Yoro
Cheikh Mouhamed Zeynabou magu Baye la fa Baye tegoon moom la ñuy ziare ci buntu Baye kon nag lu ne rek ak ni mu li ko waral ak ni nga ko war a defee itam ku ñëw Kossy war ngaa ziare ci Mbaye Fall li tax ndax Baye moo ko waxoon ne ko demal nga toogal ma Kossy ñi Baye wax ne damaa tëdd gën ci yoon ci bay Cheikhu ci yaay ñu dëkkal ma lu toll ak ñetti yoon na ma Ibrahima Niass dëkki laatal Kossy Baye mooy dëkkal Kossy sa xaal baam wala dëkkal Kossy ban façon dëkkal Kossy am na taarix yu bëri nag ñu ko tuddee waaye jarul tudd waaye li am solo rek Baye oo na Mbaye Fall dem mbaa ñu ne bisi ajjuma Mbaye Fall julli ajjuma pare Baye na ko demal nga toogal ma Kossy seen Cheikhu ci yaay ak ñu sallallahu alayhi wa sallam laa gën ci ne naa dëkkal ak Kossy te yow yaa mën a toogal Kossy demal nga toogal ma Kossy ñu ne Mbaye Fall jàddu dem Kébé parce que Kébé la dëkkoon waaye dafa jógee mbir na direct rek ñëw Kossy ñu ne ko lu tax sa bagage bi sa njaboot ji mu ne su ma bàyyi digalee def rek moo si topp ma ne njaboot ji bàyyi moo leen moom loolu teggin la ñaareel bi itam bàyyi yàgg naa am nañ moom ñëw Kossy bokk na seen àndoo bi ñëwee ba Pont Noir boobu ñu ngi koy defar waaye gi na bàyyi wàccal sa oto bi ndax ñuy defar pont bi oto waru fee jaar wàccal Mbaye Rafal mer ci waa ji li mu wax bàyyi na ko wàccal bàyyi ko amoon teggin la ko oyofoon la bu nekkoon tey suñ kala naa bu mu wàcc parce que nii mais bàyyi cër bi mu am ci yàlla xam na ko moo tax dara suma la ko te waxoon na ko Pape Isaaxa soo gisee waxtu bu bàyyi tëddee ci kaw la lam noppal loolu la waxoon imam cër bi mu am fa yàlla moom la xam bàyyi wàcc oto bi ñëw biñ duggaatee ci oto bi bàyyi na Mbaye Rafal yaay ngi noonu nag waaye bu ko def dara biñ ñëpp ci Kossy bay delluwaat Medina ñu fekk fa keneen kooku ñu bàyyi yestara mu ne ko gaawal jàll mu ne ko ana ki fi nekkoon suba mu ne ko kooku la ñuy denc nii moom la ñuy suuli bi nii ngir barkeeg ma géelu taalibe dina nekk jaaseeg tànqare ci digganteeg kuy lor sëriñam wala digganteeg kuy toroxal sëriñam Baye Mbaye Niass toog ni buntu kër Baye benn waaye police la ne Baye Mbaye Niass jotee ndaw ne ko dama lay yóbbu police suba naa la tëj Baye Mbaye Niass mën ngay tëj mu ne ko waaw mu ne ko si barkeeg Cheikhu Tidiane ak kuréel sama kuréel gii suba yow doo dund ñoo xëy kooku génn àddina loolu mooy aarifi ne yu magee yu yàgg ya tey nag wérdu moo leen mayoon loolu ak bëgg Baye gin bëggoon Baye nga xam ne toll deful nenn ak keneen ku dul Baye radiyallahu anhu parce que Mbaye Rafal wax na ne lépp lu ma mën ci am bëgg Baye moo ma ko gënal te kenn gënu maa bëgg Baye ku ma gën a bëgg Baye dee loolu la waxoon mu ne ñaar mooma indi woon ci Baye damaa leen bëgg a xam damaa dëng bëgg a jug bi mu nekkee ci Baye Baye génn àddina mu ne man di li ma indi woon ci Baye am naa ko yàlla ma indi woon ci Baye am naa yàlla te tey loolu feeñu waay la boo xam ne ñëpp ñu ngi koy gis kon pàkkam lañ ñëw Baye waxoon ne Ibra Fall jub nga waaye sa topp jub na yaa ngi dégg su ma bindoon ci xalimaay topp man Cheikh Ibrahim Ibra Fall lay topp loolu mooy koo gërëm taalibeem gis ne yoon bi nga tërala taalibe yi mu ngi ci rek nga nekk ci bind na lettre mu ne Mbaye Fall mooy koo xam fekk da ko doon yónni ci taalibe yi mooy leen maa ngi yónni si yéen koo xam ne du yëngatu lu dul suñ ndigal waxtu bu yëngatoo rek man maa ko digal mu soog a yëngatu kon buñ fi ñëwee ci barke mbëggeelam ci Baye googu ñuy def tawassul yal na yàlla fekk suñu mboolem soxla ñëw nañ fi ànd ak ay sëriñ suñu doomu sëriñ comme ni ñu ko waxee fii dañu tëjee jotaay bi ànd ak Cheikh Adama Khoureychi nekk doomu ci Papa Khoureychi sëriñ Mamoud Khoureychi doom la tamit ci Papa Khoureychi ak seen rakk bu jigéen Seyda Thioub Khoureychi ànd ak Seyda Ali Cissé Ibn al Hassan moom tamit sët la Seyda Ali Cissé waaye ànd ak Cheikh Moustapha Biris bi ñu xam ngeen ko muy liggéey bu am solo Angleterre ci ndaw ñi di leen jubal ci Baye teg leen ci yoon yaa ngi dégg ànd nañ ak moom ànd nañ Oustaz Baye Thiam moom tamit jógee ba Dakar mu ngi ñuy toog ànd nañ ak sëtu Baye ngi ànd ak bëri de Aliou Ndiaye rek yaa ngi dégg Cheikh Babacar Niass moom tamit sënd si Papa Ousseynou dégg nga mu ngi ñuy ànd ak ñun comme bañ tàmbali ziyaare bi dañ ko tàmbali ci mbooloo mu néew mu nekk groupe soppay Cheikh Ousmane ànd liggéeyal Baye du li may wax toujours rek te Oustaz moo ko daan wax mu ne boo nekkee ci biir dagg ñi lay wiw ñu di la yiw daay fekk da ngaa nekk ci Baye rek waaye boo génnee Baye kenn du waxati say wax kon ñi fi ñëw yëpp du man du turu association bi waaye Baye Niass moo leen indi te bu ñu ñëwee léegi ñëppay dem kon yow indi woo fi kenn yaa ngi dégg waaye ñaareel bi itam dañoo dajee ànd liggéeyal Baye bëgg Baye moo ñu takkee ndax ba ñu tàmbali lii lu tuuti lañ ñeenti nit la woon ñeent Habib Diallo Momo Barham Abou Aw Amane Mbacké ak man jàmb xew bii ñoo ko tàmbali woon ci benn taxi ñu dem deuxième année bi ñu am ñaari taxi ñetteel bi ñu am ñetti taxi beneen bi ñu am car ak taxi daaw ñu am 17 car ak taxi ak oto bu ndaw tey gis ngeen ni fi ñëw ci mbooloo moo tax ku nekkal yàlla rek yàlla da lay nekkal ñun nag nekkaluñu yàlla sax ñun Baye lañ nekkal Baye nag moo ñu nekkal parce que Mouhamed Zeyni moo waxoon ne ku bëgg Baye bëgg yàlla ku bañ Baye bañ nga yàlla lu tax parce que feeñu waay la
ci yàlla te Baye waxoon waliyu yàlla bi feeñu waaye la ci yàlla boo ko toppee topp ko yàlla boo ko ñàkkee toppoo yàlla te yàlla nga wax ci alquran ne topp yonent bi mooy topp yàlla ku bëgg am topp yàlla toppal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi ay ndaw la ñoo xam ne association moo ngi day nekkul ne benn buumu ku nekk rek am na foo jokk ci mu xaddam waaye dañoo déggee ànd liggéeyal Baye ndax toolu Baye bi yaatu na te li tax ñu sa ziyaare bi mooy gis nañ ne ndaw yi bëree bëri xamuñ Kossy xamuñ taarixu Kossy xamuñ ni Baye nekkee woon Kossy kon nga def ko indi ndaw ñi fii wax leen ni fi Baye nekkee woon ñu xam ne faydu du caaxaan faydu du mariage wala rafetal wala ay kada wa kada du loolu mais bëgg yàlla la ak jeex ci dumu yàlla ji ak tax boobu salaatul fatiha loolu rek mooy faydu ay itam topp jeexiti mag ñi nga xam ne ñoo àndoon nag Baye radiyallahu anhu te booy topp jeexiti faydu boroomu Kossy damoo Kossy dëgg-dëgg yëgagoo ci faydu bi parce que fii mooy faydu bi dëgg-dëgg kon nag ay ndaw la yoo xam ne ñu bëgg Baye lañ ñu jeexal ci dund bi yëpp ci Baye lañ yéen suñuy sëriñ dañ leen koy seedeel ñun ñaar ñu yàlla ci loolu ñu jeexal ci dund bi yëpp ci Baye lañ ñuy ànd ngir yàlla lañ dajee guddi ak bëccëg di dajee di zikkar di waxtaan ci yàlla amul kenn ak xarma yàlla yaa ngi dégg kon ay ndaw yooyu bi ñu dajee takkee li Baye waxoon ne ne yéen ñu bëggante na ngeen takkaayoo di def muzaakara di waxtaan ci yàlla ak yonent bi waaye ànd ma gële Cheikhu Tijaan boo la ko yar ak teggin ñu ci loolu lañ nekk jotaay bee ñu def mbir ni itam li sabab lii rek moo ko sabab mooy fexe convoqué ndaw ñi ñu ñëw ci faydu Baye bii te ba léegi alhamdulilah yàlla ñu def taw fex ne ñaan yàlla mu sax te barke ñetteel bi itam ren am nañ lu ñu ci yokk wàllu social waaw groupe bi ab yàlla même moo ko doon wax waaye nee na naa wax benn yoon yaa ngi dégg social am na ci groupe bi parce que dañ fa daan ñëw loxo yi neen dellu ren nag ñu dégale suñu asekaay barkeelu tuuti ay weccat loolu tamit ñu ci oo bépp mbokk taalibe lu ci waay mën fii ba suba si turi Kalidou nga dem jokkoo ko parce que ci pays Baye bi rek lañ koy delloowaat dañoo dina ay satala yóbbu ko fii kër Baye jox nañ ko Baye Thiam moom yaa ngi dégg fii itam am na ay daara ndax daara ji chaque programme bi danañu jàngal ay kaamil ren jàngal nañu ñoo fukki kaamil te daara Maara Fall la ndax soxna si toog mooy taawu Baye Zénabou Fall la te Cheikh Baye Zénabou Fall moom mooy xalifa Maara Fall fii si Kossy mun ko yore daara ji mun soxna si toog tari loolu alquran yu bëree bëri du dem xew du dem fenn ci daara gi lay nekk jàngale ba ngoon jot mu wàcc ñu bëree bëri mokkale nañ ci loxom moom miy toog kon roy na li Baye waxoon ne yaa ayyuhal banaat zaaxirna ilaa neeli fala amaa yu abdaani fala moom mii ci loolu la nekk ñaareel ba moomul borom këram muy ci biir kii rakam la moom la ci Cheikh Baye Zénabou Fall waaye surtout Maara Fall sëriñ bi dafay nekkul ndax mu ñuy kaw rek ndax gàmmu Seyda ñëw nañ ziyaare si ñoo nañ am na suñu sëriñ sàkku ñaan ci ñoom waaye ñoo nañ indi suñu asekaay bu néew abi indi ko ay satala pour daara ji indi ceeb pour daara ji indi dara si addiya pour daara ji ndax dañuy wax ne booy defal yàlla dañuy féewoo ci daara yi yow doo defal yàlla loolu tax ñu indi ko ngir daara yi indi tamit ay yére yoo xam ne itam si biir association bi ñenn ñi ñëw jël seen yére bopp yi ñu amoon denc indi ko boole ko ñu génne quelque ay yére boolante ko ci muy saako waaw satala baa ngi nii waaw ceeb yére yaa ngi ne saak bi saako ceeb baa ngi ci ginnaaw te buñ jógee fii tamit noonu lañ ko defee lew na ndax seen lew na boo fa demee di ziyaare ji pour nga am satala boo jàppoo day nekk problème loolu tamit dañ koy yóbbu lewoon kon sëriñ bi ngeen ñaan ñu yàlla danañ jox ku nekk rek yëkkati kaw bu barkeelu suñ paree yéen ñaan ndax mbooloo mi seen mbooloo lañ ñun seen jaam lañ ñu ngi sàkk mooy nekk kaale Baye radiyallahu anhu waruñ toog ak benn ci Baye sax yëkkati kaw ndax yaree wuñu loolu noonu suñ sëriñ li ñu yaree mooy suñu sama xam ne joxe addee tàll ñaan yàlla comme bu fi doom Papa Koné si teewee Baye fi teew bu fi doomi Seyda Ali sëtam teewee Baye fi teew bu fi Cheikh Moustapha bi nit teewee Baye fi teew bu fi sëtu Papa Ousseynou teewee Baye fi teew bu fi doomu Baba teewee aaja ngi nii dégg nga Baye fi teew te seen rak yi jigéen ñu ngi fi kon ñu gën a jege te ku jege gën a xeey kon nag sëriñ bi kàddu gaay noonu mu ñëkk ko ci Cheikh Baye bu paree jox Cheikh Moustapha seen maam ku ne rek yëkkati ñaax taalibe yi suñu paree ñaanalante yàlla teelu ba déwén incha allah ba xam ngeen lu tax ñu war a wax jërëjëf Baye Baye moo ne daawtu rabbi an yuhamma hadiyi kulal wara wa yahmuduna sax yi ñaan naa yàlla mu matal njub gi mboolem mbindeef yàlla yi waaye ñoom ñëpp ñu ànd wax jërëjëf Baye Niass tudd na fi léegi Cheikh Serigne Baye Niass Cheikh Alhaaji Baraham doomam la woon xalifaam la woon wax na mu ne li am gannaaw Baye bëri na lool waaye li ko gën a neex mooy jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye dëgg Cheikh Ousmane jërëjëf
باي دون وحنا كأننا ونحن في قلقوسي في طيبة من أهلنا وكوسي moom Baye tukki na tukki bu sore Baye di bëgg di kontaane Kossy gi ñu nekk tey Baye mu ne ka annana wa nahnu mu ngi mel ni ka annana doyoon na waaye wa nahnu gi nag ka annana wa nahnu fii Galgousi fii taybati min ahlina wa Kossy mu ngi mel ni ñun tey ñun Baye tey ñu ngi fii Galgousi mu ne waaye wér na ma ne maa ngi Tayba ak Kossy Tayba gii ak Kossy gi ñu ñëw loolu la Baye doon wax Cheikh Ousmane jërëjëf Baye tukki na tukki bu sore ñu ne ko dama ziyaare pap bi mooy seefu chrétien yi Baye mu ne yaquluuna hal tasuru baaba mu ne walaw daraani haqqan la harwal ila bustaani ñu ne ma dama ziyaare pap bi Baye mu ne déedéet du ma dem waaye danaa dem ndax man ku tedd laa ku màgg laa waaye walaw daraani haqiqatan ma xamoon dëgg-dëgg may kan la harawal dana lagg ila bustaani dem Kossy Baye fii mooy Kossy Cheikh Ousmane jërëjëf yal na yàlla fay la yiw Cheikhaani doon na wax ne ajaban bi Kossy duuna juluusi wa fuaadi wa man ahabbi bi Kossy Cheikhaani mu ne ajaban maa yéemu ndawlu kéemtaan duuna Kossy walis Kossy kay ba juluusi nan lay toogee mu ngi mel ne nga ñëw ba bàyyi ñëw ba Medina Baye demoo Kossy mu ne ajaban loolu kéemtaan la mu ngi mel ne nga ñëw ba Tayba demoo Kossy mu ne ajaban loolu kéemtaan la foo mën a dem demagoo Kossy des na mu ne ajaban bi duuni Kossy kayfa juluusi ajaban duuna Kossy kayfa juluusi fa fuaadi wa man uhibbu bi Kossy Baye sunu fuaadi sama xol mu ngi nekk Kossy ak képp ku bëgg jëm Kossy kon nag bëgg Kossy lu faatala ci képp ku italien yu Baye maa ngi ànd ak suma sëriñ Cheikh Babacar mënu ma fii ndax lu ñu war a ñaan ma ne ko fii kenn wartu ñaan li nga war a wax mooy li Baye waxoon أذكر حالي أم كفاك سيدي فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت منزما باي دا فدام بكنم رسول الله صلى الله عليه وسلم من من لان لاي ñaan ak lan la wara ñaan أذكر حالي ndax ma wax sumay soxla am askutu wala ma noppi sayyidi yow sama sang li waral noppi gi mooy fa inma takaramta li ya ma teraloon min qablu ñak ma kuntu mulzama yellu won nga teral ma tay ma baye ko fi gëna sori ñëw fii ci sa pegg kon nag li la waroon fële moo la war fii Cheikh Ousmane jërëjëf fii mooy Kossy Baye mu ne ujaawiruhu bi Kossy wa huwa bi Taybatin maa ngi deexale ak yàlla di waxtaan ak moom ci Kossy gii wa huwa fekk moom bi Tayba mi ngi Tayba bu la neex ngeen Taybatu Rasulullahi la bu la neex ngeen Tayba ñeseen la ñaari yëpp boo ci mën a wax dëgg la ndax Rasulullahi bu nekkoon Kossy moo nekkoon Tayba fële te li may wax aarifin billahi ñoom ba gën a xam wax ji ujaawiruhu bi Kossy wa huwa bi Taybatin maa ngi jaale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi Kossy fii Kossy gii Baye Ismaïla maa ngi jaale Rasulullah fii ci Kossy wa huwa fekk boobu moom bi Taybati mi ngi Tayba ma ne Tayba gii wala gëre yow koo ci wax rek benn la ba tey baax na wa fuaati Baye Ismaïla mu ne ci loolu yëpp wa absuruha maa ngi koy xool bi nuuri maa ngi koy xoolee leer laa mu xal du ma ko xoolee ci ay wax damay noppi di ko xool ci leer ak ci baatin Cheikh Ousmane jërëjëf ndax képp ku ñëw Kossy dama ne waroo ñaan benn aarif billahi dafa dem ba Makka mu ne lan laa war a ñaan ndax Makka gii moom loo fi ñaan am na ku ko ñaanoon bu la neexee nga ne Kossy gii lépp loo fi war a ñaan am na ku ko ñaanoon ndax Cheikhaani ñëwoon na fi mboolem sërif yi am na ko wax 41 sërif jaayanteeg bàyyi liggéey ba dee Kossy kun yow loo war a ñaan Kossy ak loo war a wax waaye mu ne aminu aminu ya mawlaaya aminu fa inni aqulu bi kulli du'ain aminu mënuma wax dara mënuma ñaan xam du ma war a ñaanee te yéen Muhammad moo wax ne ad-daa'i wal mutaaminu daa'iyaani aji ñaan ak yi wax amin benn ñaan kat rek lañ mu ne kun nag man mënuma ñaan lan laa war a wax mooy aminu aminu maa ngi wax amin ya mawlaaya yow yàlla fa inni man dëgg-dëgg bi kulli du'ain moo dem ñaan bi ma sa ñaan fii aqulu aminu maa ngi wax amin ma ne fii mooy Kossy fii mooy dëkk bi nga xam ne la Baye waxoon dëgg-dëgg day ñëw fii benn ndaar dafa ñëw ci Baye mu ne fal yaatihi man kaana yatlubu haajatan fal yaatihi na dikkal Baye ci Kossy man kaana képp ku nekk yatlubu haajatan di am benn soxla boo mën a am ak lu mu rëy mu ne bu nekkee xam nga Baye ak maqaamam fal yaatihi na nga dikk Kossy dikkal Baye ci Kossy soo dikkee Kossy nag mu ne fal xayru kulla xayrin mu ne bi ijaanihi moo dem yiw boobu na soxla rek da nga ko am jege nga jege Baye ñëw fii ci Kossy kon nag Cheikh Ousmane jërëjëf fii mooy Kossy man yàgg naa ñëw Kossy waaye su ma ñëw tey gii uuti na yaa ma ko mën a may waaje waxoon na ne isa afadaka insanu bi fahidatin min al ulumi fa lazim shukruhu abadan wa qul fulanan jasahu llahu salihatan
فقد أفادنيها وألقي الكبر والحسد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. damay wax rek delluwaat fi nga xam ne fa la suñu mag ju baax ji tàmbalee damay wax ne nañu wax jërëjëfee Baye encore. nañu waxati jërëjëfee Baye Niass. jërëjëfee Baye Niass. parce que gannaaw kenn bëggut Baye jërëjëfee Baye Niass. lay na lu tax mu wax war a wax war jërëjëfee Baye Niass waaye damay wax rek ne yàlla ju seen Niass daan wax. bu soogoon yàlla bàyyi ñëw ba dem ñu soog a ñëw duñ ko jëriñoo wala ñun ñu ñëw fi dem bàyyi ñëw duñ ko jëriñoo wala ñu dajee fi yàlla xiiruñu ci moom duñ ko jëriñoo kon nañ sant Baye Niass sant yàlla mi ñu booleeg moom alhamdulillahi rabbil alamina nañ sant nga bandoor leen ci boobule baat yéen ngay barhama nga bandoor leen ci boobule baat te wéral seen xol ci yàlla am ngeen njitte yëppi xaalama Sidi Barhama njit li ko ko ci xamul mooy Barhama bun aji abdu moo den njit ci yëppi alam Sidi Barhama mboolem xaalam ya ca biir malkoot ya ca malakoot alam ya ca xaw yëpp Sidi Barhama yàlla dajji roxoy roy dugay ko ci ndamb wàcce ko ci pays mala ala Sidi Barhama dajje ko pays ñesem dajji ndambi na leen kilee kan la ruyi dal de jaayi sabal Sidi Barhama ñes jërëjëf ñu sant yàlla ci xéewal bi nga xam ne yàlla xéewalal nañu ko ñu nekk li alxuraan di wax naan wala day naa ma si Seydou Ousmane ñu ngi lay seedeel ne la alxuraan waxoon ne rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi ñu ngi lay seedeel ne góor yi topp la amul sikk ne boo leen nangulee taalibe baay la ndax fu réew mi toll nu xat-xat yi bëree yi tey jamono yi ñu bàyyi lépp ànd ak yow ci woote wuyu ci baay bi dañ lay sant ci loolu waaye tamit ñu ngi lay seedeel ne ay góor yàlla lañ ñu pare pour ànd ak baay lañ ñu lay wax tamit ne suñu yaa Seyda yi ànd ak ñun bàyyi seen i yitte yëpp bàyyi seen benn yi ñëw ànd ak ñun ci wuyu ak baay gii ñu ngi lay seedeel ne mooy ñu alquran doon junj ne wal baladu tayyibu yaxruj nabaatuhu bi izni rabbi waaye ñu ngi lay seedeel ne ñun ndaw yi ñun la alquran doon junj naan innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan kon ñu ngi ñaan yàlla ci ndollal googu noonu nga indil ñu tey ñu ngi lay séntu nga yokk ñu yeneen ndax soxla nañ yeneen nga ñaanal ñu nekk di taalibe baay xaqan ndax ñaar moo fi nekk taalibe ak teel a ba taalibe mooy xool sëriñ bi ci ni bàyyi jàngalee ne moom la ñuy tànnee sëriñ mu ànd ak moom xam ne jàpput sëriñ bi yàlla lay bàyyi yàlla lay jàpp mu ànd ak moom ci yàlla bu koy sëriñ bi bàyyiloo ko ci yàlla mu nangoo bàyyi ngir yàlla kon kooku du tar ba mais teel a ba nag mooy man danaa xool ab sëriñ Ousmane gis naa ne borom mbooloo la li lay sañse am na sax si bàyyi ma ànd ak moom kon kooku seetut yàlla mais jëmmi zaahiru Seydina Ousmane bi lay ànd ak moom waaye na bàyyi xel ne Seydina Ousmane gii tey mooy gawoon démb ndax xidma la ñu woo de ñëw na indi ay terangaam benn Seydina Ousmane ba njëkk dafa jëloon nàkk moo njëkk a defar nàkk indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko yonent bi tëju di ko ñaanal ba gars yi di dégg ñaan gi naan waa kii moom lu ko Ousmane war a defal ñu ne nàkk kese waaye nàkk gi xeebu na ci bëti jaamu yàlla yi waaye lu kawe la ndax Seydina Cheikh ñu diñu woon ne képp ku la jox sa alal téye ko ndax ku la bëgg la ndax lan alal dafa sax ci xol kon ñun jël na ci ñuy benn jox la kon seedeel ñu ne ñu ko bëgg bàyyi leen seedeel ñu nañu bàyyi ñu ngi ci keppaar gi nga xam ne fa la lépp ballee mu jaaree fa ballal suñuy zahir ak suñuy baatin luñ bëgg ak luñ xam ak luñ xamul moom xam na ko nga ñaanal ñu mu indil ñu lépp ñu jëriñoo ko ñu ngi lay seedeel ne bëgg nañ la sopp nañ la topp nañ la topp nag dafa am ñaari topp kii dana topp dem ba ca biir du mën a àgg loolu jarul muy sori ñun fi ne dañu gungee néew bu ñu demee ba ca bàmmeel ba fa la ñuy yem ak moom kon loolu rek dalil la beneen topp gi mooy da ngay ànd ak moom ba fu mu mën a dugg ku ne xam ne ne ñun suñuy jëf yii nii suñu benn yii moom lañu yàlla di compter suñu bés pénc kon jëf yooyu mu ngi ñuy topp kon ñu ngi lay seedeel ne ñun ñu lay topp leen ci zahir ak ci baatin ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi lay wutalal loo xam ne
su fekkee Baye nangu nga suñ ziyaada bii nii dama du ma wax ziyaada laa wax ndax li ndollal la ku ne xam ne ne fekkee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy màggal loolu rek ndollal la ci kaw ndollal waaye bu ñu yàlla mayaatee ñu ñëw am nuuru na ala nuur loolu dañ koy sant yàlla bu baax ñuy wax naan ñun mbokki taalibe yi nañ gën a jàpp nañ xool suñuy fu ñuy dëkk ndax kenn du togg sa ñam ba pare xool dem pour mbalit bi naan da nga fay yàq kenn dafewu ko ci mais buñ xoolee Baye gis ci moom Baye nañ ko jàpp xam ne Baye yàqee ci moom ñu toog ku ne xam ne ne fii kuñ fi tegal bool da nga sukk loo mage di nga sukk lu la sukkuloo la bool ba hëmb moo tax kon Baye bu hëmbee loo xam ne hëmbal ko ñoo xam ne ñoom xam nañ ne hëmbut Baye ëmb ci ñoom di leen jox ñuy jox nañ leen jox suñu lépp doyloo leen dëgg la waay fii bu fi kenn jàpp ne mbir mi yow la dëgg la xam moo mënoo defoo dindi woo Baye mooy def mooy dindi mooy branché kum jox moo la jox kum xañ tamit moo la xañ ndax seur jot moo jotagul kàddu yi yëkkati di wax ne la alquran doon wax la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi waaye dañuy borom xam-xam dafay wax ne al iznu ala min al adabi kon teggin ndigal moo ko gën a kawe kon yéen suñuy mag ngeen ci zahir ak ci baatin suñuy kilifa ngeen Baye gërëm na seen nekk ndax bu Baye gërëmutoon seen nekk tey jii yokkute wii du xam ñu ngi lay ñaanal yàlla gën laa samp gën laa dëgëral mboolem koo àndat ci liggéey bi yàlla dëgëral kattanal leen ci barke Baye ñu nit ngeen ñaanal ñu nekk taalibe Baye jeex tàkk ci Baye amiin waay nekk ñu di néew ak Baye ndax Baye waxoon na ne nañ nekk ay néew ndax néew kenn du ñëw naan fii lañ may sangee bombee ma fii ak fii lañ may suulee nii lañ may takkee non non ñaanal ñu nekk ay néew ci Baye asalaamaaleykum wa rahmatulah